Muy presbio. Te di a la presbio. Omar Diarra, ni que bajo lo no con pres esportif. Ni que bajo Julite. Don tal vez en tu bar. Que di a la sonda, a caído. Ya voto. Ak sama ndiyaar mbay sëk Diop nga xam ne jege woon na ko ko jaale ministre communication di ko jaale bépp presse rawatina presse sportive di ko jaale xumm kii kume yàgg nañu di ko jaale ñëpp di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaare ak jara sama ak Seydina Mouhamad di ko jaale Sénégal. Waaye yoof ba mu dëggoon parce que vraiment nit ku baax suma nit la woon jaar Sénégal di ñaan yàlla yàlla ko yàlla xaraat waaw yi may laaj nag mooy élection may nuyu waa Dakar di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu képp koo xam ne tey yaa ngi yeewoo Dakar. Parce que l'élection yi ñu jëm mooy Dakar yi nekk candidat Sénégal 2035 ak mag may ñaar le meilleur candidat si biir loolu ñu ngi massawu xale bi ñu gaañ Medina di massawu ay waajurëb di massawu ñëpp dina xamal ne nag xëccoo dañuy def mooy duñu ay noon ñun ñëpp ñoo dëkk ku si gaañ sa morom sa mbokk nga gaañ ku si saaga sa mbokk keneen sa mbokk nga saaga kon nag nañ ànd nekk benn ku nekk ànd ak kama fara te ñiy tax ñuy xeex jarñu ko jarñu ko de parce que chama mouvement la yoo mouvement bi yëpp ay femmes dafa def rakam mooy présidente bi sœur beneen sœur topp si jarbar jabar c' est la femme bu baax kon tey bu ñu jëlee maire bi famille ba moo fay nekk kon kooku jarul xeexal jarul xuur tey bu jëlee maire bi ay mbokkam doo nga fay amul sax jotu maire yi. Kon tey ku ko wooteel famille nga wooteel kenn ki muy bamu fa saaga na fi waa Medina wax nañu fi lu nekk te Medina ko teral